ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ñu ngi ñaanal sëñ Sidi Muxtaar xalifa général kulli murit mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di ñaanal Alaaji Keba Cissé xalifa Cheikh Moussa Cissé ñu gën koo xam ci njàmbe borom daaru waaye itam ci teewaayu suñu kilifa gi toog suñu wasila suñu sang suñu buntu ci yàlla suñu yéeguwaay ci yàlla mooy suñu Seexuna maam Cheikh Oumar Ndiour ñu gën koo xam tam ci turu Serigne Abo wolof dafay wax ni bu ngeen gisee yàpp rek xam ne deret moo tuuru waaye ku gis góor yàlla yi toog ak sikirullah bi ñu doon yëkkati rek ngeen xam ne kon xew-xew am na xew-xew boobu ban xew-xew la xew-xewu diine la kan moo xewle taalibe Cheikh Oumar Ndiour yi nga xamante ni ñoo nekk Pambal ñoo xewle te seen bés bi ñu daan xewal ca Pambal tombeek le 18 février ci mois bi nga xamante ne mooy mois de février ci lañ fas yéene amal bés boobu ca Pambal ci bis boobu nag ñu ngi ciy woo képp koo xamante ne maanaam yaa ngi dégg kàddu gi di seetaan jëmm yi muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw ndax kat Cheikh Abdoul Ahad Mbacké yàlla na yàlla ko leeram tax ci barkeem daf doon faral di wax ni képp koo xamante ne maanaam defal na dara ba ku am bët gis ko war ngaa sant bu ko am nopp dégg ko te sunu sang bii daf ñoo jëlee ci lëndëm tàbbal na ci leer xamal nañu yàlla àggale nañu ci yàlla wan nañu yàlla borom jaam yi ba ñu gis yàlla borom jaam yi te dootuñ ko bokkale ak dara ci biir loolu nag alxuraan wax ne la in shakartum la azidannakum ne jën ñaan ko ma sant ko ne ma dolli la kon nag ci loolu moo tax ñu ut bis boo xamante ni ñu tuddee ko bésub sant yàlla ñu amal ko ca Pambal muy tombeek fukki fan ak juróom-ñetti ci weeru février bii ñu nekk kon nag xanaa dañuy daal di jël kaddu gi jox ko ki nga xamante ni mooy sëñ Maam Lamp Dione mu wax ci turu daara ji incha allahu taala kon Maam Lamp kaddu gaa ngoog bisimilah. salaamaaleykum mbokki jullit yi salaamaaleykum mbokki taalib yi ñu ngi siyaar ñëpp di nuyu ñëpp di leen bëggee bu baax bés bi comme ne ko suñu sang suñu jëwriñ Cheikh du waxee rek noonu la bés bi tëddee bés bi ñu ngi ciy woo bépp jullit di ci woo suñu mbokki taalib yëpp di ci woo waa kër Cheikh Moussa Cissé yëpp di jiital ci woote bi xalifam Cheikh Moussa Cheikh Alaaji Keba Cissé ak xalifam bi ki nga xamante ni moom moo ko toogal Dakar di Cheikh Aliou Cissé di ci woo kullu koo xam ne kii Cheikh Moussa Cissé ñu ngi lay woo ci bés boobu ci Pambal di ci woo mbokki jullit yëpp ak doomu aadama yëpp di ci woo waa tundu Pambal di ci woo ñëpp waa Kër Mbay waa Mbayeen waa ñëpp ku lim daal da ngay juum waaye ci gàttal daal ñu ngi woo mbokki jullit yëpp programme bi ni muy tëddee xam naa ni suba gi bu ñu xëyee danañ def wàcce kaamel bi bu paree ci wàcce kaamel bi ñu jublu ci xewal yi ngoon gi programme bi ku ñuy wax soxna Ndey Faatu Ñang di doom ci Baye Ablaye Ñang bu Ndar moom mooy jàng ngoontam buñ ci yàlla yóbbu ak jàmm ak Serigne Modou Kara Dramé noonu la ngoon gi di tëddee bu soobee yàlla ngont moom ñu ngi tuddee tàkkusaan bi soxna Ndey Faatu Ñang ak Baye Kara Serigne Modou Kara Dramé buñ ci paree nag xam naa ñu jublu ci xewal yi guddi gi buñ ci paree nag xam naa ñu doog a jublu ci guddi gi xam naa ñoom Daawda Bambalaay ñu gën koo xam ci Daawda Xiin après ñu doog a mottali guddi gi incha allahu rabbi kon ñu ngi ci woo mbokki jullit yëpp ak mbokki doomu aadama yëpp ñu ngi leen ci woo bu soobee yàlla bés la ba bésub sant yàlla la bésub sant Cheikh Moussa la kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. daal di ko jox ki nga xamante ni maanaam ginnaaw bi ñu sante Maam Lamp gërëm ko ci kaddu yu leer yooyu te rafet ñu ngi jël kaddu gi jox ko soxna Caaci mu wax ci turu soxna yi ndax fu ñuy alxuraan waxee góor wax na fa jigéen fu mu tuddee góor tuddee fa jigéen kon ñu jox soxna Caaci mu wax ci turu soxna yi Caaci kon kaddu nga ko bisimilah. ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum yéen mbokki jullit yi ak sang yi fi teew yëpp rawatina Cheikh Oumar Ndiour kon ñu ngi leen di woo suñu bés boobu soxna yëpp fu soxna nekk ci àddina bi ñu ngi lay woo rawatina soxna Cheikh Moussa Cissé njambi borom daal
kon bés baa ngi noonu le 18 février ñu ngi leen ci woo yéen soxna yëpp bàyyiwuñu kenn rawatina ëhlu Cheikh Omar Ndiour soxna yëpp bëgg nañ bu bés baa yéen ñëpp na ngeen teew si na ngeen fanaan si bu soobee yàlla ci kàttanu yàlla jërëjëf. jaajëf jaajëf doy nga nu doy loo nañu la bari saay muy too jaajëf Cheikh Moussa jaajëf jaajëf doy nga nu doy loo nañu la bari saay muy too jaajëf Cheikh Moussa jaajëf jaajëf doy nga nu doy loo nañu la bari saay jaajëf jaajëf doy nga nu doy loo nañu la bari saay burito jaajëf Cheikh Moussa jaajëf jaajëf doy nga nu doy loo nañu la bari saay burito jaajëf Cheikh Moussa jaajëf jaajëf doy nga nu doy loo nañu la bari saay Thank you.